Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Chaîne Bichri Ngabou TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré ci njiitul Baye Cheikh Lo Ngabou ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré di ko sant ci teewaayam ci sunu bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom di guddik Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne yàgg na ko ànd ak ñun di ko teewe ànd kook ay bàjjanam ànd kook ay baayam ànd kook ñëpp daa ñëw fii ci ñun ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teewaayam fii ci bis bi. la bis la boo xam ne yàgg nañ koo dundal fii ci Taïf ànd kook ay mbokki taalibe ak ay àndandoo ay soppe ak ay xarit boobaak léegi toll ci fukki at ak juróom-ñaar ci ren mu nekk bis boo xam ne macha allah ñu ngi ciy sant yàlla ci liñ ci yàlla defal. ci li ñu xam ak ci li ñu xamut ci li ñu yëg ak ci li ñu yëgut ndax bis la boo xam ne bañ koy door a sos metti woon na ndax ci biir kër gi la baas bi daa nekk waaye yàlla dem na ba xajatu fi ba ñu génnee ko mu nekk bis boo xam ne it bi ñu inspiré woo ci sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu bind ci gës bu wax ci lu bëree bëri nekk njaareem àndoon ak ay mag yoo xam ne moo leen tàggatal boppam yaral leen boppam seexal leen tofal ci ñoom mbooloo daa leen dagale foofu ci njaareem jamono yi mu nekkee résidence surveillée ci Diourbel li nga xam ne sëriñ bi kenn la moom mi ngi nekk résidence surveillée ñu koy limiter ay visiteurs am maanaam ñu ko war a visiter ñu koy limiter di ko tere mbooloo waaye lu mën a xam bis bu dikkee rek kenn dut ko téye kenn mënulu ko dara ala kulli xaal day jóg day woote it day dajaloo foofu ci biir njaareem pour màggal guddi gu tedd gii waaye bis la ci boo xam ne suñu yaakaar tey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci dem ko daa màggale ci njaareem lu ci bari danaa deflu ba ci biir safar bii sax daa wax ne sant leen ma yàlla waaye bis bi bu dikkee day génnal boppam dindi kaala gi takk ko ci ndigg li di toj suukaru peñ si di ko sotti ci barigo yi di yëngal ñu naan ko Mbàkke te ngaa dem toog mën a déedéet sama sang ba la ñuy liggéeyal kon nag faaw damay liggéey mu ànd kook mbooloo mi nga xam ne moom la ko yàlla booleel daa ko dundale noonu wax nañ ne su weeru gàmm masaana jub si rek lépp loo ko laaj mu jox la ko day génn ànd ak mbégte dindi kaala gi tuñuy jibi ndeysaan ak mbégte mu yaatu ma lépp lu ko waay laaj mu tontu la lépp lu ko waay laaj mu jox la ko ngir rek màggal ak dayoo bi nga xam ne bis bi am na ko mu wax ci it ay maratib yoo xam ne ci gës bu la ko wax ci lu baree bari waaye mu am ay irhasat yoo xam ne it xew na ci guddi gi mu wax ko ci jës bu comme ni ko Burdu Masih indee mu nekk bis boo xam ne nag moom Cheikh Ahmadou Bamba comme nam ko daa taxsimuhu wa sunnati yaquduna lil jannati jooju mu wax dañ koy màggal ci sunna danañ womat yóbbu ñu àjjana jooju ndax dañ koy màggal sunna sëriñ bi bu ko masaan a woote góor ñi dañuy dajaloo fee jigéen ñi dañuy dajaloo fee kenn du gisante sa morom ñu nekk ci ay askar ak ay jàng ak ay kuréel ba bët set ñu sëñ bi dénkaane yeewee ñu daal di tasaaroo waaye foofu ci njëreem daanañ def ay bernde xéwal yu bari yoo xam ne dañoo defoon benn peron bu mag ci biir njëreem boo xam ne buñ defaree bernde yi foofu lañ ko daa yekk daal di takk rajo wax ne képp ku yor ndab ñëwoon ñu cibbal la ci bernde yi nga xam ne dañuy indi seen i tengaare ñee indi ay bool ñu ci cibb di leen jox ñu yóbbu kon ku ne xam na ne guddi gi sëriñ bi fonkoon na ko ndax da ko daa defal boppam daw ko deflu mu nekk bis boo xam ne it bi mu ko daa woote njëriñ commande demoon na ba tiit ci mbooloo mi niñ daa ñëwee ba taxoon mu ne ko dañ koy limité li war a ñëw daal dañ koy estimer limité ko daal mais du ni mu ñëwee du demee waaye ba léegi taxul woon ñu man ko ndax su bis masaan ñëw rek bu ndigal jotee rek ñëpp màbb ñëw kenn mënu ko limité am na ci gàmm goo xam ne foofu ci njëriñ jabari commandant sax dafa réer ci biir mbooloo mi ndax bari gu ñu bari sëriñ bi fonkoon ko mu nekk bisam boo xam ne moom rek la daa génn daa ànd ak taalibe yi di ko def ngir fonk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye bis la boo xam ne ku xam dara mbaa ku gëstu mbaa ku am gëstu dara rek luy néew ak a bari da nga xam ne bis la boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi koy màggal suñu borom moo ko njëkk a màggal imam bu Seydou li mu ci wax lépp suñu borom moo ko njëkk a màggal ndax boo demee ci yeneen téere yi mi ngi wax ci wàllu guddi googu tey nga xam ne bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gañ a àdduna ci guddi googu picc yi sax suñu borom da leen a soppi seen laaf yi soppi ko or ñuy défilé di sant jën yi di génn ci géej gi di tëb ak a dal ndegment yi nga xam ne mooy gaynde yeeg till yeeg yooyu sax dañ doon défilé waaye kenn du lekk kenn du fàdd kenn
ngir war ma goo xam ne dañ ko doon warmal bis bi. mu nekk guddi goo xam ne bari na ay irhaasaat yu ci teew ay irhaasaat yu ci xew yoo xam ne comme ni ko imam bu séeréer waxe imaam Kisra aynu saawata ak irhaasaat yu bare bari yoo xam ne xew na ci ndax boo xoolee guddi googu fépp fay mën a nekk ci àdduna leer gi fekk na la fa ba ci ñi nekk ci biir xunt yi ñi nekk ci biir xeer yi ak montagne yi sax leer ga dañ fa fekk waaye nag xamuñu lan la xam nañu daal am na lu xew moo tax boo demee ci burdu mi ngi koy wax naan alxaqu yasharu min maana wa min kalam li xew big di ñu koy waxtaan ñu ne am na lu xew de dëgg feeñ na de ci luñ mën a misaal ak ci luñ mën a wax booba sax la yéefar yi daa wax naan kaayinuhum bi anna diinahum ajun lam yàq mi wala ci bés mi nga wax naan kaayin ya sax mooy sëriñ yu labbe yu foor yi nga xam ne lañ daa wax dawul dañ mais daal bi anna diinahum ajun lam yàq mi diine ji ñu nekk daal jeng na te dootu jubbati ba faaw mooy suñu diine ji daanu na. kon mu nekk bis boo xam ne su borom kon moo ko njëkk a màggal ci lim fi def ci xeetu xéewal ak xeetu irhaasaat ci guddi gu tedd googu nga xam ne moom la Rasulullah sallam ganee àdduna waaye it waa ahlu samaawaat it noonu lañ ko daa màggalee. ndax malaaka yi doon nañ ko màggal ci waxtu woowu nga xam ne moom la war a wàcce ci àdduna jamaa daal di yëpp yëg nañ ne am na lu wàcc ci àdduna ba tax na mu nekk yërmaande àdduna sépp na soo xam dafa wër àdduna comme ni mu ko waxee ci alxuraan ne ko inna arsalnaaka rahmatan lil aalamiina kon mooy sunu yërmaande te ginnaaw yàlla ku yàlla bind jëmmam joojee moo tax ñu bind ñu ndax ci desi leeram ci la ñu bindee ba ci lépp lu yàlla bind rek moo xam xayawaan yi la moo xam jamaadaat yi la moo xam nit la moo xam jinne la moo xam malaayika la lépp ci leeru sallallahu alayhi wasallam la ko bindee ngir fonk koo xam ne da koo fonk jiital koo xam ne day jiitu ba faaw waaye mu am ay jikko yoo xam ne daf koo làmboo ba suñu borom di ko tagg alxuraan moo tax sëriñ bi di wax naan boo bëggee xam maqaamat xayri xalq an taqa suuratu najma na nga jàng suuratu najmi ndax wan najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa hawaa wa maa yantiqu in huwa illaa wahyun yuuhaa dafa mel ni yàlla mi ngi giñ ci biddiw yi sengam loo ci ne bewoo te réeroo tey doo waxantu ci air bi maa dalla saahibukum wa maa huwa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa lépp loo wax rek dañ laa déeñ la waxal nga doog waaye doo wax sa teewu bakkan doo bëgg dara di ko wax ngir convaincre ñu naan li nangam déedéet lépp lu mu wax rek yàlla ko wax ne ko waxal mu wax waaye ci biir loolu mu nekk Muhammadul Amin avant muy nekk yonent avant muy woote mu nekk Muhammadul Amin bañ tudde ko Muhammadul Amin ngir wóor gu nekk ci moom ci biir Makka ma xam ne képp ku am looy dénkaane moo xam xaalis la moo xam or la moo xam lu mu mën a doon moo xam kaddu yoo xam ne koy dénkaane sa ginnaaw sax moom nga ko daa jox ndax wóor gu mu wóor ak dëgg goo xam ne dëgg woon na ko foofu ci biir Makka mu nekk koo xam ne it yërmaande Yàlla def ci moom ku toog ak moom lu mu néew ko bari da nga xam ne kii am na lu suñu borom def ci moom lépp ko daa màggal nag moo xam picc yi moo xam garab yi moo xam weer yi boo demee ci moo ay wu sëñ bi mi ngi koy wax xar na weer wi wax loo na mbëtt garab gi dëjjati ko na ñëw wax ak moom loolu def na ko loolu karaama la waaye avant guddi gi irhaasaat la waaye nag ginnaaw bi mu ñëwee moom li mu doon doxal karaama la te karaama yoon saa da koy jox arme la bu ko suñu borom di jox boo xam ne mooy tax mu dëggal ne man yàlla moo ma yónni mu nekk koo xam ne sunu dund gépp dañ ko war a jël jox ko rawatina nag lii di salaatu ala nabi nga xam ne salaatu ala nabi moom kenn mënta xam dëgg-dëgg li ci nekk ci ay xeetu xéewal waaye kenn mënta xam dëgg-dëgg li ci yàlla def ci barke te salaatu ala nabi rek la nit di jàpp suñu borom defal ko barke defal barke njabootam barke boo xam ne du fay ba mukk loolu salaatu ala nabi rek moo ko mën ndax mën ngaa julli sax sa julli dis ko nangu mën ngaa woor sa woor dis ko nangu mën ngaa def lu nekk dis ko nangu waaye salaatu ala nabi boo ko defee des koy nangu parce que promotion éternelle la maanaam yàlla da cee nekk moom ak i malaakaam ndax moom rek lañu àndandoo di ko jëfandoo maanaam yàlla bu dee am na lu muy jëfandoo doomu aadama yi mooy salaatu ala nabi waaye julliwut wóorut sàkkut asaka deful leen waaye nag ama salaat moom mi ngi koy def waaye doomu aadama taxif gi mu taxif moo tax moom sallu alayhi wa sallimu tasliman la wax julli leen te ngeen sëlmal parce que dañuy soxla nelaw dañuy soxla leen kon dañuy julli di sëlmal waaye amaa yàlla ki malaakaam ñoom duñu sëlmal ñoom dañuy julli di continuer rek ñu nag dañoo daxif dañoo lot moo tax kon dañuy julli di sëlmal waaye ñoom duñ julli du sëlmal kon mu nekk loo xam ne comme que dafa woote promotion woote ne ñëw leen faaw di paramètre yi nga xam ne obstacle yi nga xam ne mooy tax doo jot ci xéewal yooyu dafa ubbi baaraas boobu bépp moo xam bu fekkee amoom njàpp
am nga droit def ko benn donte da nga koy def di ngistal sax des koy nangu te am na jëf yoo xam ne bu fekkee da nga koo def di ngistal des ko nangu in kulla amalin isaa wujul xëy la saabala min shirki man asra amalan fa dox la yom xiyaamati wala asama li naas fa dox yom xiyaamati kon donte nga def di ngistal sax wala ngay di koy def di jëw wala nga def leneen sax moom salaam na bi des koy nangu amut nen noo ko mënta def des ko nangu amaa nag bu fekkee da nga def sellal nag ci la barke ba di gën a bare ci la yoon ba tiyaaba ji gën a bare waaye bu nangu gi moom ala kulli haal des koy def mu nekk promotion boo xam ne fekk jaam baa ngi dund rek loolu mu ngi ci ay loxoom ndax làmmiñ kat bi ko su borom di sàkk tudd yàlla moo tax te tudd yàlla kat gannaaw yàlla moom ak i malaakam ñi ngi tudd sallallahu alayhi wasallam digal ñu ci wooñ ci kon kenn ku war nga am benn dog boo xam ne bis boo xëyee war nga ko def addiya ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga nekk moo loo xam ne da nga koy takkoo amul di ko def tey di bàyyi suba ndax ñu bari dañu jàpp ne salaatu moom xëy na gàmmu day ñëw rek nga def ko wala mu jub si nga def ko wala waaye dafa nekk loo xam ne nit ki dafa takkoo moom bu dee bëgg na barke bu dee bëgg naa mucc bu dee bëgg na xéewal yàlla yi mu jot ca te mu nekk rizqan tayyiban mubaarakan day sax ci salaatu ala nabi ndax day fóot xol day tàggat xol day xiirtal jaam bi ci mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam te da koy delloo siwaat ci yàlla te da koy génne ci ay faahish ay xeetu bàkkaar yi sew sewaan yëpp da ko ciy génne bu ci saxee ndax dafa am benn leer boo xam ne bu nit ki dee def salaatu nabi leer googu day jóge ci salaatu gi dugg ci xol bi mi ngi mel ne portable boo branché ni muy jëlee 5 pour cent 10 15% ba 80% ba 100% waaye leer gu salaatu nabi amut limite moom nag day jóge ci fekk nit kàgg def ci làmmiñam rek dafa am lu muy laabal ci xolam ak lu muy branché ci xolam bu yàggee nag da koy bëggloo yoon sallam te bu ko bëggee rek raw na ndax yoon sallam mooy koo xam ne moom yàlla li mu wax mooy su ngeen bëgg yàlla bëgg leen topp leen ko te bëgg ko rek yàlla bëgg leen mu nekk koo xam ne képp koo xam ne weddi nga ko yàlla amul soxla ci sa jëf ba ci ñi nga xam ne sax dañuy wax ne dañoo gëm yàlla te jaaruñ ci yoon sallam bu yowmal xiyaamee seen jëf yi sax dañuy daw wuti ko di ko yaakaar waaye duñ ca fekk dara wa qadimna ilaa maa amilu min amalin faja'alnaahu haba'an manzuuran kon mooy nabiyuna baabil hudaa mooy bunt boo xam ne kenn mënu koo bët lu dul da ngaa bëgg jëm ci yàlla faaw nga jaar ci moom ba pare boo jaar ci yàlla bëggul sa dara soo ko nangul yàlla nangul sa dara bëggul sa dara kon nit la koo xam ne ni ko sëriñ bi daa waxee rek mu innam abdoulaye faaxa kulla man ab daaw ay diw xaale ko saman dafa gën a kawee ñëpp moo xam ña jiitu ci nit ñi ak ña mujj ñëpp amul kenn ku mu yemal ci bind ak ci jikko ak ci lépp nag kon kooku wax dëgg yàlla sunu lépp dañ ko war a jox comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba jëlee léppam jox ko ndax Cheikh Ahmadou Bamba at mi fukki weer ak ñaar la waaye juróom-benn weer yi da koo jël di ko tagg juróom-benn weer mu koy julli ci moom mooy salaatu sitta bi mat sitta kon nag suñ fekkee ñun taalibi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lañ dañ ko war a roy ci loolu jël suñu dund gi lépp jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci ay salaatu ala nabi ci sopp ko ci bëgg ko ci bàyyi ko xel waaye ci roy ko ci dëggu ga ci njub ga ci mbaax ga ci yërmaane ga ndax boo jàngee taarix wala nga jàng ay ahadis yi da ngay xam ne nit la koo xam ne yërmaane ji nekk ci nekkul ci kenn ndax jikko ji ko yàlla taggee jikko ji baax ji nga xam ne moom lay jëflaate al muamalat bayna naas di mu doon def ak nit ñi ak saxaaba yi moo dugal ñu bari ci lislaam waaye jikko ji rafet jooju moo tax suñu borom tagg ko ba ne ko innaka la xuluqun aziim kon tëggu ko ci judd wala ci leen déedéet kon nag kooku bisam bu dikkee dañu ko war a bàyyi xel te xam ne du waxtu gàmm wala bisu gàmm rek lañu war a jublu ci wala lañu war a wax ci moom moom dañoo war waxtaan ci moom bis bu set di ko tagg waaye def ay salaatu nabi di ko jagleel kon na ñëpp bàyyi xel ne bis la boo xam ne daal ci la ñuy rawantee yàlla moo ñu ko joxañ yàlla moo ci nekk mooy ki malaaka mu wooñu ca mu nekk promotion moo xam ne fekk nit kaa ngi dund du dàkk ndax promotion xëy na dana am waxtu ak heure bu muy périmé waaye bii moom du périmé fekk nit kaa ngi dund kon na ñëpp daw wuti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam buñ ko defee rek réew mi dana am barke dana am xéewal dana am jàmm te musiba yëpp dana fi jóg kon ñi ngi sant bu baax nag Baye Cheikh mi nga xam ne moo yore Bichri TV di seen bu am solo di seen bu ñu bari di bàyyi xel ñu koy ñaanal mu dem ba nekk ay télé ndax it xale la boo xam ne xale bu am jom la te xale la boo xam ne it li jiitu li war a jiir ci moom yàlla def na ko ci moom muy jàngal nañ ko alxuraan ak lépp yar nañ ko xëy na lii dafa nekk option mu bëgg ko rek tax mu ciy dox waaye nag suñu borom ko defal barke ndax fi mu koy dugal ak li muy xamle ak li muy génnee ci mbiri diine macha allah lu jar a génnee la ndax
nit ñi kat li Sëñ Tuubaa daa wax na wa inni lama ra'aytu naasa yarxubuuna ala taati la wa taati rasulihi ma jahlihim wa kasalihim nit ñi bëgg nañu topp yàlla bëgg nañu topp yàlla sans waaye dañoo ànd ak riir ak tayal kon riir gi tayal googu nag lii day gindee seen bi day gindee ndax li tax muy gindee mooy képp ku ko seetaan baa nga déglu rek dana am lu mu def sa xol bu fekkente ne am na xol bu set faaw mu am lu mu def sa xol faaw am lu mu yokk ci yow kon ñi ngi sant Baye Cheikh mi nga xam ne mi ngi dëkk Ngaabu muy Bichri Ngaabu TV di seen boo xam ne ñu bari bàyyi lañ xel di ñaan tamit képp koo xam ne seetaan nga lii nga abonné ci seen boobu ndax la fay wàccee lu am solo la loo xam ne lu jar a bàyyi xel la kon Baye Cheikh ñu ngi lay sant di la gërëm di xam ne it barab bi ñu koy defee di Taïf te nekk 15 septembre 2024 fii ci Taïf ñu yàgg koo ànd ak vraiment seen i waajur sëñ Alaaji Lo ñoom ñëpp sëñ Abdoulaat di yable ku ne di ñëw di ay mbokk yoo xam ne mbokk yu jege mu nekk bis boo xam ne vraiment ànd nañ ko ñëpp ñi ko war a àndal ci mbokk ak ci soppeeki taalibeek lépp xam naa ci kanam tuuti Sidina Omar moomu imam dina def aw waxtaan moom ak imam Xaadim Cissé bu Ngaabu ak sëñ Lamp Lo mooy Baye Codé mi fi yebal waaye ci kanam tuuti waa kër Sëriñ Cheikh Lo Ndaam dëgmal danañ fi ñëw ñoom tamit waaye ci kanam tuuti jëmmi Sëriñ Cheikh Lo dana ñëw ànd délégation boo xam ne ci turu Sëriñ Ahmadou Mbacke la fiy ñëwee waaye ci kanam tuuti it kuréel xasida Mawahib dana fi ñëw bu jàllee it yeneen kuréel yi danañ ñëw waaye Sëriñ Moussa jànkat yi war a àndal yëpp danañ ñëw nga xam ne kon guddi gi dafa mel ne temps bi xat na xataay boo xam ne liñ fi bëgg a xajal lépp xaju fi waaye ñi sant ñi ñu ko àndal ñu nekk biir réew ma ak bitim réew ma ñëpp te xam ne seen addiya agsi na seen participation ci bés bi agsi na ñu bokk yëg-yëg bokk pas-pas di dundal bés bi ñoom ñu ngi leen sant di leen gërëm moo xam ñu nekk Italie la France Espagne Mauritanie Canada fépp rek ñu ngi leen sant ak Amérique di leen xamal ne ñoom lañ ko yàgg a àndal ñoom lañ ko fas yéene àndal waaye bis bi daal dara manqué wut li ci war a ñëw ci xeetu xéewal ci li ci war lépp macha allah suñu borom def na lépp mat na tey ñoom ñoo tax kon ñu ngi leen sant di leen ñaanal lépp loo xam ne lu ñu ci def la yàlla barkeel ko te yokk seenu fan te defal leen xéewal ak gudd fan ak wér yéen ñi fi teew ci ngi leen sant di leen gërëm di sant mboolem foo xam ne mbokkum taalibe baa nga fa di ko sant ak a gërëm jërëjëf wasalaam